dal ko waxtaane ko wax na ni bi ñuy woo ñi ñu gis ñuy bañ ngir bëgg sàmm seen diine ñu woolu leen Ndar woolu waale Cheikhul Khadim ca bureau ba ca Ndar ñett ñu njëkk a jiital laaj leen dañoo gàntal ni duñu nangu mukk li tubaab bi wax ñu daal leen di rey sëñ Touba nag moo ñëw nekk 4e position dikk taxaw siggil islam daal di bañ li tubaab bi di woote te mënuñu koo lor ndax biñ ko boolee gaynde mënalu ko dara te mooy 4e position ci la ñu dogoo téye ko 38 jours Ndar door koo génne exilé ko yóbbu ko ci géej gi comme 4e position lañ ko woowee nag moo tax ñu naan mooy maaraabu numéro 4 di 4e position ndax 3 ko jiitu ci wuy ji bi moom mooy 4e position bi wuyu loolu la ko sëñ Moustapha Lo radiyallahu anhu nettalee woon 5 septembre 1895 waaw. alors Dimbe da nga amoon benn. waaw loolu la ñu wax. loolu la sëñ Moustapha Lo wax. loolu la wax waaw. voilà xanaa ma eggale rek waa ji laajam tamit des na benn ndax mi ngi wax ne est-ce que ku mel ni Serigne Touba dina amaat ci kaw suuf man sama laaj door a ñëw rek histoire jumaay Touba bi ñu koy samp ndax Serigne bi mu dellu see lan yan jéego la ko def laataa ñuy wax jumaay Touba. waaw ndax ku mel ni Serigne Touba dina amaat déedéet la weesu amul ku mel ni moom lii ñëwaat du am ku mel ni moom ndax loolu coobare suñu borom la gu mu ko defal. te sëriñ bi waxal na ko boppam nee na ña weesu amuñu ko mel ni man ñi ma fekk ci jamono kenn melu ci ni man sama ginnaaw kenn dootul mel ni man kii maanu sunu borom laa ba pare jël engagement wax ni maa jiitu moo tax ñun waruñu di ragal a wax jiitu sëñ Touba ndax bu dee moom mi nu yaakaar moo ko bindal boppam te xam na danger yeeg lu ne te bind na ko wax ko war nañoo jomb toog bañ koo wax sëñ Touba dani laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin asqaahu mawlaahu man mii la yàlla jiital maa jiitu ñépp rawandoo maa kenn maa jiitu mu ni nag jiitu gi ma jiitu képp ku yàlla namm ci yow dem àjjana ëllëg di nga ko nangu soxol mu ni nag képp ku nanguwul loola ne leen bir ni dafa war a texee di waaye ku war a texee dina ma jiitu ni maa jiitu kon sëñ Touba dafa jiitu li mu andi tam mindeef mosu ko andi dama ko waxul sax ci baatin waaye ci zaahir rek bu ñu ko xoolee li sëñ Touba am fan nga dégg ci réew ko am amul jëmm joo xam ni dëkk yaa sa bopp bi nga koy sos fekkoo fa dara 1888 nga liggéey fa tey loo xam ni ku tudd Touba nga liggéey fa loo xam ne tey fa ñuy aja ji Makka bu fa 3 millions dajee yow sa dëkk 4 millions wala 5 daje ci turu l'islam xam naa nag ni fee aj Makka la ñuy def fii du aj Makka dañuy ziyaare ji ci bis bu muy sant yàlla waaye mbooloo mi laa bëgg a leeral lay daje fee te islam bépp di ko séq ñaari yoon di daje biir Touba ci bis booy sant yàlla sa borom nangu nañ la nga dem ba sa bis bi nga moom muy sa màggal saa su ñëwee télé booy dégg ci àdduna bi day def reportage ci moom àgg nañ ba tey Ogolo boobu Brésil da ciy def reportage daaw jéeg rek maa doon wax ci portugais ak ñoom àgg nañu ci Al Jazeera du chaîne arabe bi gën a rëy da ciy def reportage àgg nañu tey jii ci boo demee la Gazzetta ci Italie dañ ciy def reportage Times bu Amérique ak Angleterre dañ ciy def reportage France 24 di def noonu ñu dem ba àgg tey ci Canal Plus yëpp di waxtaane sëñ Touba RFI di ci def ay reportage ci koo xam ni fii nga cosaanoo fii nga fekk baax fii nga wootee sa mbir fii nga amee fay googu yàlla fay la ko. dafa am ñuy seetaan aussi nekk ci réseaux sociaux yi nekk ay Portugal donc lan nga doon wax ci portugais très rapidement nga ñëw ci. obrigado rek. ndax bëgguma dugg ci ay làkk waxoon naa leen ko sama question bi kañ. bàyyi ma àggali lii langue yëpp mën na la ko. baal ma àggali rek waaw. waaw nee naa leen obrigado. obrigado portugais espagnol sano mesmo obrigado. dégg nga dama doon waxati la damay bañ a réer ci liñ ma laaj. borom Touba waaw yaa ngi woon sànq. ndax dina ñëwati ku mel ni Serigne Touba ndax dina ñëwati. waaw dama ni ku mel ni Serigne Touba dootul ñëwaat dootul am. ndax li mu réalisé yàlla jox ko mësuñu koo dégg ci am réew mësuñu koo dégg ci benn bañkat mësuñu koo dégg ci nitu islam li yàlla boole dajale ko ci moom mu nekk ci loxol Serigne Touba. te wax na ni bu dee mbirum cëriñ ngay wax dafa dégg mag ñi bis ñuy waxtaane lu sëñ Touba war a doon am ca ñu àgg ci ni moom da yàlla laa ko jiiñ ndax seen tolluwaay am ca ñu ni ab yanantu la rek wala mu yanantu yàlla Muhammad am ñu ni sëriñ la dafa raw ñëpp rek ndeke dégg na leen mu ni teel buntu ba génn ni ana nu ngeen may woowe ñu ne ko Mbàkke de dinañ lay woowe nu nekk am na ñu àgg sax di la woowee yàlla
mu ni dama leen a jaaxal a tax ndax li ma def ak yéen ku dut yàlla mënu ko ci yéen loolu rek a tax ngeen ma koy woowee waaye nañ ko wéetal ci xul wallaahu ahad daal ni ana am na ñu may woowee yanant ñu ni ko waaw mu ni ab yanant lu mu am ci yàlla maag ko jox wala su ma ko joxul maag ko njëkk a xam ci yàlla loolu la wax nag am na ñu may woowee xanaa sëriñ ñu ni ko waaw mu ni sama weew yi ngeen di gis sama weew yi sama ongle bi lellitu we su ma ko sànni woon ci diggu mbanding mooy àll bu yaatu mindeef mu yàlla defal xéewal ba nga yem ci sama lellitu weew yi yem ci lellitu weew woowu moo gën ci yow sëriñ bu yàlla mës a sàkk kooku foo koy classé sëñ Moussa Ka tontu la loolu nga laaj dañu sëriñ bi cam loo ca xiyaas mu yées ko te place boo ko tëral mu fees ko place boo natt ba teg ci sëñ Touba da koy fees da koy dépassé te moom nit koo naw mayam ba indi ko ci place sëñ Touba nee na da koy yées moo tax bi sëñ bi waxee mag ñi loolu am ku ni mu ni li ma doon mënu leen koo xam tey te bis pénc ci jotul bu bis suñu borom boobu jotee ñépp teew di ngeen xam maay kan ba mu ne bërët di dem am ku ni ko Mbàkke kon ñu woowe la yaay cëy mu ne waaw maay cëy foofu laa nekk maay cëy sëñ Touba cëy la amul morom mu nuy bégal ca Moustapha ci xasidaam borom Touba santanu war banu amee ku mel na daam mu nuy bégal ca Moustapha ci xasidaam sëriñ si naaqis lañu Seex Bambay kaamil mbër yëpp suq lañu Seex Bambay kaal borom Tuuba sëriñ si naaxis lañu sëriñ Bambay kaamil mbër yëpp suq lañu Seex Bambay kaabal sëriñ bi yaay kenn ku wecc mbooloo buri jaal yëpp dajaloo nga war leen amoo nawle fii ci duniya ak caal jana li yëngu bi bari bare Mbàkke lépp fi moom lay teere yow rekk yaa dem ci géej ga dellu si woowa aljana kiimaan yaa di seen kiimaan yaa dëkk ak sa borom rahmaan yaa dëkk ak moom ci alxuraan kon kay dëkkal ak nun ba aljana borom Tuuba yaay kenn ku wecc mbooloo buri jaal yëpp dajaloo sëriñ bi nga wat leen amoo nawle fii ci duniya ak jaal jana ku yàlla bur ba boole xaadimu rasuul war nga sant sa borom saxoo ko yàlla xanaa xamoo du ko mu neex nga ne aslamtu nafsi sëriñ bi rekk lay soob mu woola yàllaahu rabbuna alkarimi mooy ki koy tànnalu nitam ñemu na ma àndal ba jinaani yàllaahu xuurliini wal wildaan inda jinaani laayi say way lañu wayantoo bilaaqi yàllaahu mudu Mbakke baari am nga nooru jalaal am nga nooru jamaal min rabbi yàllaahu santanu war banu amee ku mel na daam mu nuy bëggal ca Moustapha ci xasidaam sëriñ bu mag ba yàlla jégal ci ay mbiram ka moom yoonam te moom dëkkam bee di Tuuba ka moom bisam moom rekk moo noon fandar yàlla di buur yoneen sangam looloo ko may moom it mu dem ba amul morom sëriñ si naaxis lañu Seex Bambay kaamil mbër yëpp soqo lañu Seex Bambay kaabal barke borom Tuuba léegi dama doon wax loolu dama ko àggalewu te laaj yi daal may fekk ci li ma doon leeral Serigne Saliou Khoule ci dafa am laaj bu ma laajoon ma doore ko muy ñi nga xam ni bokkuñ ci tariqa bi te yàlla dogal ñu nangu ni yàlla def sëriñ bi ma wax ni Tafsir Mor Gueye Cenaba la bokk muqaddam la ku ragal yàlla la tamaan waaye biñ ko laajee mbiru sëñ Touba dani sunu borom dafa sàkk suuf sépp def ko mu mel ni palaat mu sàkk mbindeef yépp def leen ñu mel ni ay kaas tege ci kaw palaat bi mu def sëriñ Touba muy baraada bi xel ñépp ñuy naan dani sif ardana tabaxan wa xawla u kuusu bambal baraadu lazi yusqa bihil kuusu loolu la ko seere naar yooyu muy wax benn gënu cee rëy waa Makkatal Mukarram 1922 bi Medina jaxasoo am ay crise bu metti
dañoo dajaloo ñoom ñëpp jël seen yaakaar ginnaaw bi ñu ko tegee ci yàlla ñu ne ñu ngi koy jaare ci jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba mi xaadimu rasul waa Madinatul Munawwara yónnee ci Serigne Touba boobu mu ngi njaarim résidence surveillée ki nga xam ne yaa ngi dëkk Sénégal fa ñëpp yi dem ci islam bu ñu amee jaaxle yow la ñuy ñëw nga faj ko fii war nañoo dalal suñu xel waa Medina ci Sëñ Touba la ñu yónnee ni ko dimbalinu ndax crise bi metti na te yaa ci mën a wax ndax yaay xaadimu rasul yaa doon na yarant bi nangu nañ ko ñun Sëñ Touba jox leen ay xasaayidam bañ ko jàngee xéewal jël si ñu daal di daje ne dañ koy santal suñu bopp gërëm ko wane ni moom la yàlla jox mbiri Omar al-Kurdi moo nekkoon imaamu Medina 1922 moo jël làmmeñ waa Medina ni maay sant Serigne Touba xoolal xasida bi mu woy ci moom dañu nóorul wilaayati saatiul burhaani yaxza bihi mutanawirul azhaani fandur lahu mutajalliyan fi wajhi man jala sawaadul jëhli fi soodaani huwa al imaamu acheikhu ahmadu man gada mutaraddiyan bilhamdi wa shukraani cheikhul haqiqati wa tariqati wal huda haadil wara lil haqqi wal imaani badrul budóori mustamidun budóoriha baharul maarifi faidul ihsaani ayaa xaadimu rasul ayaa xaadimu rasul man asraaruka jallat ani taadaadi wa tibyaani hallat makaarimukum bi turbati taybatin fata tayyabat bi ataayikal hëttaani Omar al-Kurdi nee na noorul wilaayati nekk képp ku mus wilaaya ak foo nekke wàlluy leer gala ci musal nee na Sëñ Tuubaa la xanaa ki yee gën a garaaw ñun li ñuy wax mooy noorul wilaayati leerug wilaaya moom la ko yàlla jox saatiul burhaani képp ku bëgg lay wooy gëmee yàlla Sëñ Tuubaa mooy lay wi gën a jub pour nangul yàlla nii mu mel rek war ngaa xam ne kon lay yi ci moom lay balle mooy saatiul burhaan yaxza bihi mutanawirul azhaani ña gën a ñaw xam-xam seen dënn ya fees dell ci Sëriñ Tuubaa la ñuy leerloo ñu ni ko ki ngay wax ku mu doon mu ni huwal imaamu mooy imaam bi kon ndekee imaamu Medina léegi nee na Sëñ Tuubaa imaam bi huwal imaamu ñu ni ko ki ngay wax ku mu doon mu ni acheikhu mooy sëriñ bi ahmadu man mooy Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ni rada mujj na mutaraddiyan bilhamdi wa sukraani cant yeeg gërëm yépp dellu ci moom ñu ni ko ki ngay wax ku mu doon mu ni cheikhul xaqiqati mooy sëriñu xaqiqa ak sariya moo fi nekk waaye Sëñ Tuubaa mooy cheikhul xaqiqa lépp luy dëgg te jëm ci yàlla mooy sëriñ ba cheikhul xaqiqa wa tariqa mooy sëriñ buy joxe yoon wu jëm directement ci yàlla wal huda mooy joxe njub mu ni wal huda hëdil wara mooy gindi mbindeef yépp amul xeej ak seen fu waaye jóge ñëw ci moom mu gindi la hëdil wara lil xaqi wal imaani di leen yóbbu ci dëgg ak ci gëm yàlla ñu ni ko ki ngay wax ku mu doon mu ni badrul budóori biddiw yépp bu ndajee Sëñ Tuubaay biddiw ba ca feeñ bu ndajalee biddiw yépp ci asamaan moom day ràññiku gën a leer ci yeneen biddiw yépp mooy badrul budóori mooy bahrul maarifi nee na ñi xam yàlla ñëpp bi ndajee mooy seen géej fa la ñuy naan kii li mu wax ay bëgg a rëy mustamidun budóoriha beneen biddiw bu dul Sëñ Tuubaa ci biddiwu Sëñ Tuubaa lay leerloo ci lay dem di sukkandiku ñu ni kuy Sëñ Tuubaa mu ni ayaa xaadimal muxtaari mooy ki nga xam ne moo liggéeyal yanant bi sallallahu alayhi wa sallam man asraarahu jallat ani taadaadi wa tibyaani mooy ki nga xam ne mbóot yi ko yàlla jox secret yi kenn mënu koo wax ci làmmiñ kenn mënu koo divulguer feeñal ko kenn mënu ko xam ndax dafa bari ñu ni ko lu xew mu ni xallat wàcc na makaarimukum say teraanga yow Sëñ Tuubaa wàcc na ci suñu réew ñun Madina xallat makaarimukum bi turbati taybatin fata tayyabat bi mu fi wàccee lépp dal na nekkaat lu normal te sa barke lañ ko yàlla joxe kon ñun waa Medina ci làmmeñu Omar al-Kurdi yi ñoo la sante loolu waaye Cheikhul Khadim ba tey dafa am beneen naar bu ñuy wax Mouhamadou Hassan al-Halawi gànnaar la dëkk biñ ko laajee ci Sëñ Tuubaa dafa laajte moom dane yéen a ma laaj mais maa leen di laaj ñaar laay laaj ci Sëñ Tuubaa te nee na ñaari tontoo manaam waaw wala déet dani alaa yaa ibadallahi quumu li tashhadu wala taktumu ma taalamuuna fa taatadu saaltukumu billahi man za raaytumu an il ardi misla cheikhi yarka wa yasjudu fa in qultumu ma in nara dëhre mislahu fa xawlukumu xaqun wa illa tafannadu dafa laaj tontu laaj bi am na lu ñuy wax interrogation oratoire jàngkat yi xam nañ ko
laaj la boo xam ne yow miy laaj xam nga li xew waaye dangaa bëgg précision bi gën a neex nga koy laaje nga xam ne day nekk laaju istifham compréhension nga ci soxla waaye yow xam nga li xew muy laaj mu ne alaa yaa ibadallahi yéen jaami yàlla yi jaam ku génn ñépp a ngi ci biir alaa yaa ibadallahi ñu ni tekk mu ni xuumoo jug leen li tashhadoo ngeen seereel sëñ Tuubaa ni ko yàlla def wala taktumu bu leen nëbb nag maa ta'lamuuna li ngeen xam ci moom su ngeen ko defee fa ta'tadu da ngeen di tooñ yàlla bu ngeen ko nëbbee ndax yàllaa moom dëgg wax leen li ngeen gis ci moom man gànnaar laa dëgg mu ni saaltukumoo maa ngi leen di laaj billaahi te yàlla rekk tax saaltukumoo billaahi man za raaytumoo kan ngeen gis ci seen bët misla cheikh mu mel ni Sëriñ Tuubaa mi anil ardi moo xam ci suuf sépp yarka wa yasjudu moo xam kuy rukkoo wala kuy sujjóot ku ngeen ci teg bët mu mel ni bàyyi sëñ Saaliw kan mu ni ñaari réponse am ngeen ni ma déedéet gisuñu kenn ku mel ni moom mu ni su boobaa seen wax dëgg la wala ngeen ni ma waaw gis nañu ku ko jege su boobaa li ngeen di wax ay kàcc la nga xam ni kii bi mu koy wax ci xaal la waxe da ngeen may tontu ne waaw mel ni moom mu nekk loo xam ni wax ju dàqu la wala ngeen ni ma déedéet gisuñu ko mel ni Sëriñ Tuubaa su boobaa li ngeen di wax dëgg la am keneen ku wax ni sëñ Tuubaa li mu liggéeyal islaam lakin lahu xasanaatun kunna law qusimat yawmal jaza bayna ahlil kufri maxtaraku nee na sëñ bi li mu liggéeyal islaam moom gànnaar la dëkk moom it bu ñu jëloon ay yiiwam ak tuyaabaam salaatu ala nabi li mu ci def tagg yanantu bi 5 la ko 1925 la ko way sëñ Abdou Diop Taslimu Saani at Tubay la tudd mu ngoog kon jeex na sëñ xam précisé na ma ko nee na moom